asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu itam ñi ñuy suivre ci chaîne bi di sama xalaat. professeur vidéo tay bi nag plante de la semaine la ñuy ñëw ñu bëgg a ñëw ci garab gi nga xam ne mooy garabu rose muy fleur bi ñu naan rose. ndax moom am na ay njariñ ci wàllum faj. waaw wala déet bu dee am na ko lan lay faj ak nan lañ koy jëfandikoo. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar xam naa ni dama naa la waaw rek ndax bëri na njariñ. macha allah bëri na njariñ. alhamdulilah njariñ yi bokk na ci parce que am na dafa am lu mel ni vitamine C. te daf ko bëri la trop. donc day fortifier nit ki nga xamante ni xëy na. dafa jugee ci feebar bu lay demee noonu. daf koy gaaw a fortifier waat. donc mën na koy utiliser. mais baax na ci aussi ci xale. baax na ci mag mooy personne âgée yi. da leen di dimbale ci seen yaram. baax na ci tamit ci jigéen ju amee jigéen ju tollu diggante. maanaam day ñoom it à partir ku feebar ke ñoom ñëpp da leen di fortifier maanaam day dundalaat seen yaram. day yokk kàttan waaw. day dimbali aussi nit ki contre le vieillissement day tax du gaaw a màgget ak yu demee noonu. dafa baax aussi ci les maladies cardiovasculaires mooy les maladies yi nga xam ne ci wàllu xol la ak yooyu demee noonu. dafa baax aussi ci wàllu stress. baax ci wàllu aussi insomnie ñi nga xam ne du ñu amee insomnie maanaam nelaw du leen yomb wala yu demee noonu. mais aussi day fay hydrater la peau day tax yaram wi am mel ni lu am ndox. maanaam nooyal yaram bi waa kay. donc mi ngi noonu. mi ngi dafay soulager fatigue. fatiguement ñi nga xam ne dañuy sonn wala yu demee noonu. dafa baax ci ñoom. lu mel ni ay bouton. ay bouton mooy ay picc ci kanam wala picc yaram ak yu demee noonu. daf ci baax. wala ay irritation ak yu demee noonu. baax na aussi ci li ñuy wax aphrodisiaque. surtout bu fekkee nit ki am na huile essentielle am. baax na ci wàllu sëy ak yu demee noonu. antidépressive la aussi. maanaam ñi nga xam ne dañoo amee dépression. aussi mu baax na si ñoom. mais aussi baax na ci jigéen ñi nga xam dañoo amee ménopause. nga xam dañoo nekk en état de ménopause wala ñuy waaj a ménopause. ñun yëpp buñ koy utiliser baax na ci ñoom. baax na ci aussi li ñuy wax les douleurs gastriques. nga xam ne dañuy amee problème estomac ak yu demee noonu. baax na ci feebar boo xamante ni wàllu sëqat la. sëqat. yoo xam dañuy sëqat. même bu fekkente ni rose bi noonu. am nga pédale yi parce que pédale bi dañuy ëpp lu ñu koy utiliser maanaam mooy fleur bi quoi. fleur bi waaw dañuy nekk ci fleur bi. fleur bi waaw. dañuy gën a utiliser la ñuy utiliser en général. donc bu fekkee nit ki am na ko daf koy infuser di ko naan. su fekkee amu ko am na garab bu ñuy wax maawul werd. waaw maawul werd. moom lañ ko defaree. eau de rose eau de rose waaw eau de rose boobu mën nga ko jënd utiliser ko te cherul 500 la jar xam nga 300 la jar bu njëkk. defoon nga ci vidéo. waaw mi ngi noonu. koo xam ne bëgg na xam eau de rose ay njëriñam. waaw mun na def professeur Ousmane Ndiaye. waaw eau de rose bi. jeex na mi ngi noonu. donc bu ko defee tamit baax na ci sëqat. sëqat boobu aussi nit ki bu koy utiliser bu fekkee sëqat bi yàgg la. aussi wala sëqat boo xamante ni xëy na yàggul mais bëgg na mu deñ su koy utiliser tamit dina ko saafara. incha allah d'accord léegi nag ci utilisation bi da nga koy baxal wala da nga koy. lekk noonu non infuser baax na jarul lekk noonu. parce que am na xam duñ ko mën maanaam bu fekkee am nga ko. da nga koy infuser rek di ko naan. genn wàllu kaas. wala kaasu ataay rek. baax na matin soir. 2 fois par jour bu fekkee nag koo xam ne ci wàllu sëqat bi la. wala ci wàllu gastrique bi la moom à jeun la koy jël maanaam balay lekk dara mu jiitu ci biiram. mooy tane. mais yeneen yi moom mën nga lekk ba pare doo koy utiliser mais bu fekkente ni wàllu sëqat bi nga ci war a traité carrément. moo xam même bu fekkee tuberculose la sax wala yu demee noonu ma sëqat bu sonal. wala mu nekk gastrique. xam ni estomac bu la sonal la. moom da nga koy utiliser. 10 minutes au minimum ba 30 minutes. avant ngay ndékki wala ngay lekk dara. nan na njëkk sa biir daal. incha allah. d'accord loolu yaakaar naa leer na. ñu bàyyi xel nag fleur bi nga wax. fleur bi waaw. waaw rose garab la. ñu koy jaay muy fleur yi rose yi di ànd ak bant beeg yëpp ay xob ak kërëb. ak ay dëkk sax da koy amaat. waaw kenn waaw nag fleur bi. moom mooy mooy faj yooyu mooy gën a. loolu yaakaar naa leer na professeur jërëjëf.